فاز الذين حافظوا على سيام زين بيقول خباب لليام. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل الرسالة ومؤدي الأمانة صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen ziara seen mbokk Saliou Ndiaye di leen ziara baax ci shahru Ramadan mubarak rawatina ci fukki fan yi mujj yi ñoo ngi ci ndokkeel jullit yëpp di jéggulu ñëpp di ñaan sunu borom mi nga xam ne mooy borom jéggal yàlla ñu bokk jéggal ñu ñëpp suñu rëcc ak suñuy bakkaar yi ñu xam ak yi ñu xamut. di dikkale ci addiinu nasiha niñ ko baaxoo ànd ak yéen tey nañu war koo jëmale ci fukki fan yi mujj yi ngëneel li ci am mooy laylatul xadr ci lañ bëgg a dikk indi ay ngëneel ci weer wi ba nga xam ne ki doon sonn ka mar ak a xiif dana xam ne lañ ko ci waajal ak lañ ko ci dëël mopp fuuf coono yim jànkonteel ak xiif ak mar mi ba tax na fukki fan yi mujj yi mooy gën a diis ndax day fekk nit ki néew doole waaye boo xamee la koy xaar ak lañ ko ci fay rek dana tax moom ak cawarte ci koor suñ borom dëële ci nag ak fay gu rëy rawati nag fukki fan yi mujj yi lim ci dëële ci xayrun min alfi shahri jooju. xam ngeen ne weeru koor bu dikkee àjjana dafay bég dafay taaru dafay waajalaat ak mboolem li ko wër lépp ngir lan duggug weeru koor bi bis bi nga xam ne moo njëkk ci weeru koor bu amee day am ngelaw lu sedd lu upp ci ron ci taxtal aras ngir lan weeru koor yi xam ne dugg na di yërmande di ngëneel ba nga xam ne sax xob yi nekk ci xobi garab yi nekk ci àjjana dañuy yëngatu ñëpp dañuy bëgg wóoru ayin yi nga xam ne ñoo fa nekkit ñoom ñëpp yàkkamti di woote bëgg ñoo xam ne dañ leen di labat ngir muy seen borom kër loolu lépp nag ci ngëneelu weeru koor la waaye su weer wi tàmbalee suñ borom ci boppam day wax yow ridwaan ubbil bunti àjjana yi ñeel ñi nga xam ne ñoo doon woor te ñu nekk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di wax na yaa Malik yow Malik mi nga xam ne mooy gardien bi nga xam ne moo yor caabi sawara mu ne ko tëjal bunti jahannama yëpp ñeel woy woor yi ba ñu mucc ca daal di wax Jibril na ko wàccal ci kaw suuf nga jàpp seytaane tënk ko yeew ko sànni ko ca xóot-xóotu géej ga ba dutu mën a yàqati dara ci jaam yi ba nga xam ne dutu mën a yàqati duñ mën a yàqal ñi nga xam ne ñooy xeetu sama soppe bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam te ñuy woor bu mu leen kenn mën a yàqal loolu mi ngi amee ci gudd gu njëkk gi kon gis nga kon lu waay def ci weeru koor na nga xam ne du seytaane na nga xam ne seytaane moom bokkutul ci li yàqati waaye nañu xam ne it ku góor te muñ da nga am loolu li ñu wax suñ borom subhaanahu wa taala bu weeru koor dugg see ci guddi gu jot dana woote ñetti yoon daan ne ana kan mooy laaj ma jox ko la mu laaj
ana kan mooy tuub ma jéggal ko, ana kuy jéggalu ma jéggal ko. kon gis ngeen li ci nekk ci ay ngëneel ci weeru koor. weeru koor bu tàmbalee sunu borom subhanahu wa taala ci bisu set ci weeru koor ci waxtu wi ñu ndogee dana jéggale, dana baale, dana goreel junni ci ñoo xam ne sawara da leen a yeyoon alfu atiq junni ci ñoo xam ne sawar rek lañu waroon tàbbi, waaye woor gi ñu woor ci la suñ boroom jéggale ba musal leen ci sawara. su bisu ajjuma ñëwee ak guddik ajjuma ga ba tey ci weeru koor suñ boroom dana jéggale, dana goreel ci waxtu wu nekk alfu atiq mina naari kulluhum qad istawjabu al adab. ñoom ñëpp sawara yeyoon na leen, waaye dana leen musal, dana leen goreel. bu ndee ba ci mujjug weeru koor nga xam ne comme ni ñu ko tàmbalee nga xam ne ñu ngi ci cat li bis bu set lu tolloog la suñ boroom goreeloon ca bu weer bi muy tàmbali muy junni bis bu set dana ko def, jéggal leen, tabbal leen àjjana, mooy goreel leen ci sawara. kon gis ngeen mbokk yi li nekk ci ngëneelu weeru koor. bu ñu demee nag ba laylatul xadr mu daal di digal nag Jibril na ko wàccal ci kaw suuf, yor drapeau bi nga xam ne drapeau bu vert bi la, mu ne ca kaw kaaba ga, yor juróom-ñaar téeméeri laaf, mu firi leen ci guddi googu, ñu koy xool ci guddi googu nga xam ne penku ak sowu fépp na daj këpp. Jibril ànd ak malaaka yi, ñi nga xam ne ñoo di ay jullit nekkoon doon taxaw di naafila, di julli ak a tudd yàlla, malaaka yi di saafante ak ñoom di leen riisu, ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla di nangu seeni ñaan ba fajar ñu riisu ak ñoom. bu nee ba fajar jot nag Jibril daal di woote, daan ne malaaka nañ daal daw, nañ daal dem daw, nañ raxil gaaw leen ñu dem, ngir mu yóbbuloo ci suñu borom subhanahu wa taala, ngir na aajo yi nga xam ne way woor yi am nañ ko te woo gëmoon ci xeetu Seydina Muhammad sallam ñu yóbbu ko ci suñu borom daal leen di xool, daal leen di jéggal ñoom ñëpp, mu daal leen di jéggal. waaye nag am na ñoo xam ne moom du leen jéggal, muy ñeent ñoo xam ne moom ci boppam du leen jéggal. ñeent ñooñu mooy ñan ba ku ko xam mën a moytu, ndax kat boo ca bokkee lii ñu wax ci ay ngëneel, lii ñu wax ci ay yërmande doo ca bokk. mooy mudximul xamr, mooy kii naan sàngara. moom ci boppam Ramadan li ñuy goreel ak li ñuy jéggale moom du ca bokk li fi bàyyiwulul tuub. ñaare ba mooy ki nga xam ne dafa bàyyi ay waajuram topp leen, dog ak bokkam ak moom, di leen daw ngir ne bëggul te leen di jege, kooku ba tey suñu borom du ko jéggal ci bis boobu. ñetteel ba mooy ki nga xam ne dafa dagg ay bokkam wacc leen, nga xam ne daal ay bokkam la wacc ànd ak ay jàmbur, du amul benn relation ak i bokkam, kooku it suñ borom nee na du ko jéggal, du bokk ci ñi nga xam ne dañuy tàbbi àjjana. baleen ñetteel nag mooy bi ci gën a doy waar te bari lool ci jamono, mooy ki nga xam ne dafa meroog mbokkum jullitam ñetti fan te tuddantewuñu ba mu jàll. bu ñetti fan yi jàllee nag soobaa nee na kookee li fii tuubuñu it suñ borom du ko jéggal, waaye jëf yi nga xam ne ñi ngi koy jëfit suñ borom du ko nangu te duñ leen jéggal. kon ñeent ñi koo xam ne nekk na ci yow mu ñeenti melokaan yi na fas yéene tuub ngir mu mën a bokk ci ñi suñ borom di jéggal, ñi suñ borom di yërëm, ñi suñ borom di gorle ci sawara. muy naankatu sàngar bi,
ki nga xam ne dafay daw ay waajuram ak ki nga xam ne dafa dog ak bokkam ak ki nga xam ne dafa meroo ak kenn te duñ tuddanteeti kooku ñoom ñëpp kenn du ci tabbi àjjana. kon loolu mooy li nga xam ne yonent bi jàngale na ko bëgg nag ñu def ci yitte ba buñ ne dégg ne weeru koor kat dañuy goreel nit ñi ci sawara te ku faatu ku woor dem àjjana na nga xam ne nag ñii nga xam ne ñoo mel-melakaan yi ñooñu moom suñ borom du leen ca boole. moo tax nag lu mat a xàmmee la. weeru koor laytu xadar gi buñ demee nag ba nga xam ne koor gi nag mi ngi jeex guddi gi nga xam ne buñ ne suba la ñuy julli muy laylatu fitri loolu nag su xasee am suñ borom day yable nag malaaka yi ci fépp. kon buñ demee ba guddi gi nga xam ne mooy guddi korite nga xam ne buñ xëyee li ñuy julli ji suñ borom dafay yebal malaaka yi ñu tasaaroo danañ wax nag kaddu goo xam ne lu dul jinne ak nit dañ ko dégg ñuy wax naan yaa ummata Muhammad yéen xeetu Seydina Muhammad génn leen jëm ci seen borom mu jox leen ab fay gu rëy rëy waaye mu jéggal leen seeni bàkkaar yi nag. bu fekkee def wax nañ loolu ñoom malaaka yi waaye nag nit ñi duñ ko dégg mooy bëgg na kon ñu génn julli ji te laaj suñ borom fay leen te jéggal leen bu demee ba ca jullikaay bi nag suñ borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu ak malaaka daan na yaa malaaikati ma jazaa'ul ajiir isa amala amalahu suñ borom wax ak malaaka ne leen waaw lan mooy fay ki doon liggéey ba liggéey ba noppi ak fayam. malaaka yi ay ko doon daanaka yow suñu borom yow suñu sang ñoom de seenu fay moom mooy nga matale fay ga rek suñu borom daan wax ne maa ngi leen di seedeel ne yéen malaaka yi tey jii de defal naa seenub yool bi nga xam ne mooy liñ doon woor ci weer wi ak seeni taxawaay yi nga xam ne mooy naafila yi doon def lan la ni fayee sama ngërëm ak sama njéggal. kon ñi doon woor ak ñi doon taxaw ak ñi doon sarxe ñi doon joxe ñam nee na ñooñu de sama ngërëm ñeel na leen ridaa yi wa maxfirati sama ngërëm ak sama njéggal. daal di wax ba tey moom suñu daan ne yéen samay jaam ñaan leen giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg tey kenn du laaj dara ci addunaam ci dunya ak diineem ak duniyaam lu dul ne jox naa ko la mu laaj. amul kenn ci samay jaam giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg kenn du laaj tey jii lu dul ne jox naa ko loolu muy àdduna ak lam soxla. kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ne ki doon woor bak si foofu loolu la ko suñu borom di fayee. loolu it mooy xew-xew bi nga xam ne mooy xam kon jàmm bi boo xamee lii dana gën a góorgóorlu ci koor dana gën a fedd laxsaam dana ko gën a dolli ak cawarte ba nga xamante ne bii coono yaa xiif yaak mariya du ko jàmbat ndax ëpp nay woor di jàmbat. kon nag mbokk yi weeru koor mi ngi noonu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu weeru musaa tool mu naan saxaaba yi bëgg leen yonent bi day bëgg ak saxaaba yi dañuy bëgg yonent bi ne leen weeru koor day feeñ na weer la woo xam ne mu barkeel la farataan nañ ko ci yéen ngeen woor ko waaye na ngeen xam ne day suñ borom dana ci ubbi bunti àjjana yi waaye suñ borom dana ci tëj bunti sawara yi waaye suñ borom dana jéng seytaane ba dutu yàqu waaye mu defal leen ngëneelu mag nag muy laylatu xadr xayru min alfi shahri loolu suñu borom defal na leen ko yéen jullit yi ci weer wi kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ngëneel loolu te làqal ñu fi yàq yëggut kon xam naa dañuy taxaw ci xaaj bu njëkk bi dellusiwaat ci xaaj ñaareel bi incha allah.